salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci président de la république tey ci 17h dina dalal au conseil de la magistrature ngir ñu daal di mën a valider réaménagement yi nga xamante ni def nañ ko ci justice bi mu daal di concerner centre de surveillance électronique bi kon tey ci 17h foofee ca palais de la république groupe bu restreint la fas yéene daal di dalal jëmee ci wàllu wi loolu nag dina ñëw ginnaaw bu mu dalalee député yu Benno Bokk Yaakaar yi ndax ku ne xam nga ni ñu ngi daal di waxtaanee ci kan la ñuy tànn ngir ñu représenter leen ci présidentielle 2024 yi. Vous rappelez également que ni hier daal dinay dalal yenn ci ay membre yu coalition Benno Bokk Yaakaar ñenn ñi jox nañ ko sax feu vert ñi sànni gët ki nga xamee ni moom moo di Amadou Ba wala boog Abdoulaye Daouda Diallo lu ci mënti amit ñu ngi dox ci càmbar ya ngir xool ana lan la ñuy taxawee. ca Birame Souleye Diop la ñuy dem Thiès démb papaam daf koo ñaanal njekk ngir ñu baal doomam ndax moom nee na waajaloon na sax nag boppam ginnaaw moom ba mu dundee lu ni mel te xam ne ni lii dina mës a ñëw waaye nag li muy ñaan njiitu réew mi wala boog ñu yore yoon moom moo di ñu may ko njekk baal ko ginnaaw lu ni mel nag ku dal xel la buñ sukkandikoo ci waa coalition donc Yewwi Askan Wi nga xamante ni ñenn ca ñoom demoon nañu nit ki démb daal di koy seeti. ñu dem fële ca Mbour ak garde corps Ousmane Sonko yi ma leen xam na ni woon ni démb dañ doon xeex ba am kuñ ca lakk di Abdoulaye moom nag ginnaaw bi daan nay dellu ca chambre 16 fekk ji ñi nga xamante ni ñoo di ay ñoñam ginnaaw ba mu bénéficier li nga xamante ni moom moo di paj mu caayib lu ci mën ci amit démb jël nañu woon kon matuwaay yi mat ba coow lu ni mel du daal di dellu siwaat diggante ñooñu Ousmane Sonko yooyu ñu tëj depuis mois de mai ak beneen camp bi nga xamante ni coowal kuddu rek moom moo leen daal di boole woon. ñu jeexalee ak bac 2023 jigéen boo xamante ni dafa ràññeeku ci biir jigéen ñi mu di Yacine Fall mu am 17,26 ci moyenne ci bac bi mu yim ñu bari ndekete nag kii nga xamee ni Yacine ku yàgg a xarañ la ndax BFEM am na 18 de moyenne ak lu topp loo xamante ni daanaka taxoon na mu nekk meilleur élève foofee ca Nand moom Yacine Fall nga xamante ni xale bu modeste la papaam di dawalkatu taxi yaayam tam nekk ménagère ñoom la ñu xam ne ni moo di seen doom jooju amul sax téléphone ku ko bëgg a jot ci yaayam ngay jaar bokk na ci koo xamante ni yàgg naa performé wu même en classe de terminale fi nga xamante ni ñenn ñi dañuy rek échoué mu nekk 2023 bac bi ak jigéen bi nga xamante ni ràññeeku na foofee ca Nand mbokk yi li bokk na li gën a fës ci xibaar yi jaa ngeen jëf